bisimilah dawal yàlla ñu ngi sant mbokku taalibe yëpp ñu ngi sant l'ensemble zone CP de Grand Yoff di sant waa Grand Yoff yëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu kullubu di jégalu ñëpp ñoo xamante ni parce que ñu ngi koy seetaan te du yoon ñu ngi bëgg a yàgg foofu ak ñoom si ñoom aussi ñoom Pape dafa ñu dara ñu jàpp rek ñu Grand dama bëgg gars yi xam ne Grand dëkk bu Girib Grand dëkk bi du Deli Grand dëkkuwaay la dëkk du ko dàq ñun ay noobu lañu ñun Grand ay noobu lañu donc dañuy woo ñëpp rek ñu gën a seetaan wala image bu ñuy génnee ci Grand ñu jéem a wane image boo xamante ni bu rafet la parce que ñun loolu la ñu bëgg quoi dañu bëgg dem ba ñëpp ñeme Grand ñëpp di fi dugg xam nga bëgg mën fi faj seen soxla boo xoolee suñu stade bii nii mu mel war na mën a dàq nii parce que Grand na nekk Grand fi nekk war na mën a dàq nii ñëwuñu dara dañu faral ci biir nguur gi ay diñ fils de Grand ay doomu Grand yoo xam ne bu leen gisee ñu dinañ xam ne ñii Grand ñoo xam ne ñii dañuy représenté Grand loolu nag xam nga ñu ngi ko ci tàllal di ko ci ñaan bu baax a baax mu koy am na solo lancé nga appel def nga sa cri de cœur waaye nag dafa am lu des sëriñ dimanche na soreetul keroog gis nga ko face to face bi mu def digganteem ak Gris Bordeaux yaakaar naa ne laal na intégrité Gris Bordeaux dégg nga keroog li mu wax na ba wax ne il va fermer ta grande voilà yéen point d'interrogation li mu wax dégg nga ko Sénégal yëpp dégg na ko mu mel ne kii waaw coori jib yoon loolu laa ko yow mooy loolu coori jib mais man li may wax rek mooy gari man sama réponse le 12 à partir de 17h non journaliste bu taal do am sama réponse non du ma tontu tontu du forox damay la xam nga dama leen yàgg wax yéen mu yàgg guddi sama kër gi di jëkkante te ku fa yéex bii ba doo am réponse dafa leer ñu bëri nag la question qui se pose moom mooy Zarko fan la mën a jaar Gris Bordeaux certes depuis 10 ans gën na am combat depuis 10 ans di man waaye yow Gris Bordeaux ba la ngeen yorul jàpp loxo nopp wax ak baat bi day doore waaye yow man dama ragal lay doore dama expliqué nga ma day doore mais bu la ci baala mais bu doore tegee ba ma ci bett ko si lamb li dem fu bëri xam naa lamb dina am door waaye tamit ko dama la koy waaye yow ki nga ci li nga nekk sa du ba am nga bett dama ne kii place Mboro la bu tàngee day bàyyi séeréer la leen loole yow même mooy aca bugar machallah man mo sama première question Zarko mooy Zarko da nga doon wut benn mbir ay years ama ko woon tey suñu borom jox la ko muy lay VIP bëri nga ay combat mosoo ko rek VIP bu mel ni Gris Bordeaux c'est la première fois nga am kii ni mel tey lan nga jàpp ni moom mooy daan Gris Bordeaux waaw mais tamit yow loolu ngay demee kii ak génne say àll bon la nga jàpp ni moom mooy daan waaw mais loolu daa am ciblé parce que balaa moo neex arbitre bi ciblé nga Zarko bàyyi teg xel Gris Bordeaux li mu wax Sénégal yëpp dafa leer nee na moo lay dugal ba pare tëdd wala moom waaw mais yow fi la wax noonu dafa ñëw def moi je l'attends impatient nee na mu yoon moom dama wax lu may def lu may tëjee sama bopp ci ak moom dama ko waaw sër si am na baa nga jàpp yaa ngi ko amul solo gàttaay bi xam naa yow mu solo ko bëri mais man sama question mooy sànq defe naa lu mu tuddati Mour Lamine la xam Mour Lamine Bara dama ko ne Ada Fass mu ne ma fañ ko dugal ma ne ko Diène Kaïré mu ne fañ ko dugal Baye ba doon fañ ko dugal Baye ko gi fañ ko dugal ñaamu ndaw fañ ko dugal mu ne fañu dugaloon ñooña la ñu dugal Gris Bordeaux nee na moom nga ne Gris dugg na bu yàgg léegi nag moom nee na waxu sa waxi Gris moom ma seen la wax moom ma seen la wax de sax wax ñooñu la ci tudd waaw yow dama ni la ñëpp xëy na ci man nekk ma fi pour ma sàmm nii pour ma dee kooku yàgg na moom dafa dugg te yëngu ko waaw dafa dugg te yëngu ko yàgg na maa ko dugal parce que dama yàgg rêvé bëri moom parce que dafa maa amee bor bu ma waroon fay bu yàgg te moom xamu ci dara non yàgg na loolu boobu maa ngi soog a dugg ci làmb. Lo en toute sincérité Zarko c'est le président de Kandemi daan na yëgal daan na wax daan na promettre ses supporters lu leer lu dal seen xel ci bisam kii Zarko bàyyi na ko wax dëgg la su waaw mais tamit àddina sax naxante la ngay naxante wax li nga bëgg su
Boucar mënuñu wane benn violence parce que li ñu waroon def dafa jaay suñu combat def nañ ko ba pare fi mu nekk dañoo nekk suñu dëkk dañoo nekk suñu bopp kon dañoo war a waxtaan ak suñu ay nit ñu dégg ñu xam ne ñun ban message la ñu bëgg ñu sant loolu moo ñu ëppal njëriñ message bi ñu yóbbu instant mooy que ni non à la violence surtout di wax doomu zone cette yëpp bu kenn jàpp nous on est prêt pare nañ bés bi te incha allah ñoom dinañ ko gisal seen bopp seen xol dina seet fi ñuy mujjee rek mooy que ni di sant l'ensemble zone cette de Grand Yoff waaw ça dépend. jërëjëf mbokk yi nuyu nañ leen di nuyu waa Grand Yoff yëpp di nuyu suñu confrères yi journalistes yi ñu ngi leen di siyaar baax Zarko ñu ngi lay nuyu waaye Zarko yaa ngi dem ci retrousse muy bis bu am solo ci sa carrière ñu xool adversaire bi nga xam ne moom ngay bëreel muy Gris Bordeaux yaa ngi door am adversaire bu mel noonu ndax Zarko bu adversaire lee génn sa diggante ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux mu ñëw samp jaagar taxaw xeex est-ce que pare nga pour xeex ak Gris Bordeaux. Gris Bordeaux amul lu muy diriger foofu lu fay xew mooy discipline maa koy def lu muy keleer amul lu muy xalaat moom. Zarko da ngay sant kaw loolu monument commandant bi daf may doon adjudant Ndour nuyu naa la acam santal kaw li subaa nii Ndoye Lumière ah ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Ablaye Thiaw di Dufan ñu koy sant Khalifa Sall Malick Ba directeur El Hadj Omar Malick Ba directeur stade bi ñu koy sant aussi Mbaye Babacar Badara Kebe Pro Kebe ñu koy sant di ko gërëm Abo Mbacke sëñ Abo Mbacke professeur Sidibé ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax. commandant John ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm commissaire Formose Mendy Formose commissaire moo njëkk a ñëw commissaire John dégg leen liiru séeréer bi tukulóor bi ñu njëkk a nen bi xool commissaire John commandant John ak commissaire Séré Formose Mendy Moussa Kone convoi moto yi ñu ngi kontaan ci ñoom Fallou Xuma ñu koy sant Paul Richard ñu koy sant Malick Naar Chéri Amina Poté ñu ngi lay xaar bu baax a baax ñaaxarañ lu ñu ngi lay xaar bu baax a baax tamit Cheikhou Kouyaté ñu ngi lay xaar ci làmb ji King Salim ñu ngi lay xaar ci làmb King Salim waa Grand Yoff ñu ngi lay xaar Awa Sarr ñu ñëw léegi nga jàpp ci bagage bu baax a baax DG carrière Ibra Seck si Jesner Ousmane Sy foofu da nga koy insisté Ousmane Sy Jesner ñu ngi kontaan ci yow ñoom la joxaat xam nga ñoom lay digle dina xaar ci làmb ji bu baax a baax Grand Yoff yëpp ñu ngi lay jégalu ci la jot a xew ci ginnaaw ñu ngi lay jégalu bu baax a baax xam nga di la ñaanal jàmm ak wér ak wér yéen naa Samb président Igri Grand Mbooloo kii Dramé ñu ngi koy sant Angèle Fall sama sister ñu ngi koy sant bu baax a baax président Darou Salam Serigne Kalas Mbacke ñu ngi kontaan bu baax a baax ci lacoste yi bu baax Fouta ñu ngi koy sant bu baax a baax moom tamit lii yëpp moom la ñu ngi koy sant di ko ñaanal séeréer bi yàlla barke international sama saareel bi waalo bu mag bi góor gu dëgër gi ñu ngi kontaan ci moom Boubacar Camara aussi ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom ñoom Bekay lay président Afa ñu ngi kontaan ci moom di ko tàllal loxo ci bis bi Gora Sarr ak service doon Ablaye Lam borom États-Unis Alioune Badara Diaw académie talent foot Abdou Seck ñu ngi kontaan ci moom Abdou Seck borom États-Unis di kontaan ci ñëpp maa ngi leen di sant balaa 2026 daa da ngeen am yéen ñëpp ci nekk seen télé bopp. accident Ndour maa ngi lay sant. accident Ndour. di nuyu waa Morog yi. waa Morog ñu ngi kontaan ci ñoom. waa
zone 7 bi de Grand waa Sénégal waa Niodior surtout waa Koungheul waa Mbacké waa Missirah waa Port Ndramé waa Arafa waa Gambie bàyyiwuñu kenn fépp foofu Sénégalais mën a nekk les Sénégalais de l'extérieur les hommes de tenue aussi ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax a baax ah di kontaan ci ñëpp waa ko Diago di kontaan ci Waly Sadou waa